abonné leen ci seen chaîne YouTube Leral Plus TV. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. mbokk yi topp seen chaîne YouTube Leral Plus TV ñu ngi leen di nuyu ci asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di ñëw ak yéen ci seen ñaareelu numéro bu seen émission bii di firi gént. di sant internet yi bu baax ci ni ñuy toppee émission bi ak ni ñuy toppee chaîne YouTube bi. di leen ñaan ngeen gën a abonné te di ñu dimbale bu baax di partager émission yi. ni ki noonu tamit bu ñu leen envoyé lien bi ci WhatsApp bu ngeen koy seetaan da ngeen di bës fi am bind yu bleu yi ngeen mën a dem directement YouTube ngir mën ko seetaan. mooy gën a jàpp ni ngeen di ko seetaan directement ci WhatsApp bi ndax boo bësee ci écran bi da nga koy seetaan directement ci WhatsApp bi waaye boo bësee ci bind yi bu lay da lay yóbbu YouTube moo gën a efficace. beneen bi mooy bu ngeen paree ngeen dimbale ñi ci di ko partager ñeneen ñi di ci gën a jot njëriñ bi di gën a yaatu incha allah. kon ñu tàmbali ak laaj bi. kii ne dafa gént benn jaan bu mag dugg seen dëkk. bi mu duggee seen dëkk nee na ñëpp a ngi daw waaye mujj gi nit ñi génn di ko sànni ay xeer moom jaan bi. nee na sax ci biir coow loolu ak sànni xeer yooyu mi ngi dégg ñu naan jaan ji Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Chérif moo ko yebal waaye daal sànni nañ ko xeer. mbokk mi loolu li muy firi gis jaan ci gént day firi lettre boo xam ne yàlla moo ko yónni jëme ko ci yow mi ko gént wala yàgg ña nga ànd ak ci gént ga. lettre boobu nag mën na nekk lettre yiw mën na nekk lettre wu ay muy benn ci gént yi ci firiin yi. mën na nekk tam ay njabar gént jaan mën na nekk njabar ay liggéey yoo xam ne dañ la koy yónnee ay nit ñi ngi koy def jëme ko ci yow wala mu nekk ay noon yoo xam ne ñu ngi lay fexeel. amaa nag ni nga ko géntee ñu koy sànni ay xeer mun na firi seytaane boo xam ne mi ngi jëm si ci yéen ngeen di ko moytu di def loo xam ne dana ko delloo ginnaaw. loolu mooy tekki ci lenn ci téere gént yi ni ñu ko firee. mu yonent yàlla Ibrahim ba muy rendi Ismaïl ca xissa boobu ba ko seytaane jubal say mu di ko sànni ay xeer mu Ismaïl te loola waral sànni jamra moo tax am ñu ko firee ne mun na nekk jaan boobu seytaane boo xam ne moom ngeen yi boo ngir mu sori leen. mun na nekk tamit leneen ak leneen mun na nekk tamit yiw woo xam ne mi ngi jublu ci yéen ngeen di daw yiw wi wala ngeen di def loo xam ne yiw wi day dellu ginnaaw. loolu mooy lan mooy gis gi nga gis ne ñu ne Seydina Cheikh moo ko yebal ndax nit ku baax moom boo géntee gis ko wala nga gént ñu ne moo wax lii wala nga gént ñu ne moo yebal nangam rek su boobaa loola yiw la yàlla rek moo xam nag. ñaareelu gént bi mooy kii mu ne dafa gént gis di xeex ak benn xaritam wala di xeex ak nit koo xam ne xam na ko waaye biñ xeexee ba ci biir mu soppaliku golo mu soppaliku nekkatul nit mu nekk golo mu mujj nekk sax golo yi nekk ay golo yu bari ay dàngit. gént di xeex ak ay golo ci gént li muy tekki bu fekkee golo ga moo la gañe ca xeex ba mooy feebar boo xam ne dana la dal yow mi ko gént waaye nag danga ca wér. bu fekkee nag yaa gañe golo ya nga doon xeexal mooy feebar danga feebar boo xam ne dootu wérati yàlla na ci yàlla musal. nga def ay sarax rek incha allah saraxe suukar ak soow yéene ko sarax ngir yàlla nag te yàlla rek tax
incha allah, ndax sarax moom day jañ ay musiba ak ay balaa te di gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla moo xam. gént nag di xeex ak nit koo xam ne xam nga ko ci gént, kooku ay jëflante yu ngeen war a seq la loo xam ne ku nekk ci yéen ñaar dina ci jëlee njëriñ. kii mu ne dafa gént ñu di ko jox yàmba mu di ko téye daal, ak it mu gént ñaari jigéen yoo xam ne ñu ngi nekk ci benn oto di ko dàqe. gént yàmba wërsëg la woo xam ne yaa koy liggéey, yaa koy ñaq ba sax danga ci am ci alal loo xam ne xaaroo ko woon ca liggéey boobu. waaye li ëpp nag ca alal ja ngay am ca liggéey booba du nekk alal ju dagan, day nekk alal joo xam ne du am barke, ak it tamit alal joo xam ne dana la jural ay jafe-jafe ak ay problème. kon la ci ëpp daal loolu lay wane, ndax yàmba nekkul loo xam ne kon lu baax la. amaa nag gént ñaari jigéen di la dàqe, loolu àdduna la boo xam ne mi ngi la jublu si, àdduna bu la jublu si la, rawatina ñu nekk ci oto nag. mun na nekk tamit labat goo xam ne yaa ngi koy labat jigéen ju baax, waaye qualité yooyu nekk ci moom xamoo ko ba tax ne yaa ngi hésité ba xam baax na wala baaxul, te moom xam na ne yéen ñaar seen diggante mën na nekk, mën na fiiru lool tamit, yàlla moo xam. gént bi ci topp, waa ji ndaw si dafa gént nekk ak ay camarade de classe am, ba ñu nekkee mi ngi gis waajoo xam ne dafa dindi awraam teg ko ci boppu kenn ci ñoom camarade de classe yi. lu jiitu muy génne awra bi di ko teg ci bopp bi nag ma nga yoroon àlliwoo juñ bind alquran di jàng alquran, waaye tamit ba mu tegee awra bi ci bopp ba am na benn liquide buy génn boo xam ne maniyu la, sperme. awra góor ci gént loolu alal la ak gudd fan ak réussite, loolu lay firi. niki noonu tamit maniyu alal la ju bari joo xam ne day ñëw, hakaza wërsëg la. amaa nag alquran jooju ak aliwo ji ak alquran ji noonu jàng mbégte la. alquran moom foo ko géntee ñu di ko jàng wala nga di ko déglu wala nga yor kaamil, loolu moom mbégte la moo xam ne day ñëw ci yow, yàlla rek moo xam. nee na tamit day faral di gént di réer ci gént, nekk ci gént di réer du xam fu mu jëm, waaye léeg-léeg bu réeree day tari ay muslaay rek après mu dellu si waat xam fan la nekk. loolu li muy firi soxna si mooy di dugg ci ay mbir yoo xam ne yu lënt la, yu leerul la, wala ñàkk a dund ci dëgg bi, maanaam di dund ci ay caaxaan ak ay naxante ci say jëflante ak nit ñi wala sa diggante ak yàlla. kon daal li muy laaj mooy nga delluwaat ci yàlla, gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla, gën a góorgóorlu te lépp looy dugg mu nekk lu leer. tey tamit booy tëdd ngay muslu di léemu, lu mat a bàyyi xel la. kii nee na dafa gént xar, di gént xar. gént xar moom mbégte la, te yiw la, rawatina nag koo xam ne dafa nekkoon ci ay problème, bu ko géntee na xam ne problème yooyu jeex na, wala bi mu koy gént sax mi ngi ci yiw, mi ngi ci jàmm. bu ko géntee tamit na xam ne dana dugg ci ay problème, waaye lu mu metti metti dina ci génn. danay firi gént xar ba léegi jege goo xam ne danga ko jege sa boroom ci di ko jaamu ak di ko gën a topp. danay firi tamit sa daraja joo xam ne dana yëkkati ko. danay firi tamit ay ñaan yu nangu gént xar. ñi ngi ko niitoo nag ci aaya alquran bi, qissa bi alquran nettali ca diggante Ibrahima ak Ismaïl ba mu ko bëggee rendi te Jibril jëlee woon xar ma ca aljanna indi ko. xar ma moo mujjee indi jàmm ci, kon gént xar jàmm la. amaa nag gént xar moo xam ne dañ koy fees, kooku baaxul, ndax li muy firi mooy koo xam ne dafa amoon alal waaye day mujj alal ji yëpp day dem ba mu jeex tàkk, dootul deseeti dara. nga gént ñu koy feesee ci biir ab néeg wala ak kër, day firi ne kër googu dana am nit ku fa génn àdduna, yàlla ñu ci yàlla musal. kii nee na dafa gént daal, moom ku am yaram la, waaye nee na dafa gént daal mujj di jeex.
jeex tàkk daal ci gént gi. kooku soxna si li muy firi mooy gëm yàlla goo xam ne dafa faible. sa gëm yàlla maanaam la muy gént la muy firi mooy gëm yàlla gu faible ak ñàkk a def yitte ci jaamu yàlla ak di ko sàggane. gént jeex ci gént loolu lay firi. danay firi tamit koo xam ne dafa yàkkamtee am boroom kër, sëy boo xam ne daf koy yàkkamti te mën na cee dugg sax te na mu waroon a xalaatee du ko xalaatee, yàlla rek moo xam. kii nee na dafa gént moom day faral di gént sax lu bari, góor la du sol dara, gént daal def yaramu neen taatu neen du sol dara. kooku sëñ bi li muy firi mooy jéggaluk ay bàkkaar ak ay sikk ay ñaawteef yoo xam ne yaa ngi koy def te yàlla dana la suturaal jéggal la ko. nee na tamit day faral di gént di nekk ci kaso. kaso nag mën na firi ay firin yu bari, mooy bu fekkee kaso ba nga nekk xamoo ko, kaso bu ñu réere la, xamoo fan la ak ban dëkk la ak ban kaso la, kooku moom day wane ne àdduna la. xéewal yoo xam ne dana ñëw ci yow àdduna dana la jublu si. bu fekkee nag kaso boo xam la mën na nekk ay pexe yoo xam ne mi ngi jógee ci ay noon ak ay xat-xat yoo xam ne mën nga cee dugg. kaso ba léegi danay firi bàmmeel. kii nee na dafa gént gis ay nit yoo xam ne génn nañ àdduna, ñaar ñu jigéen, ay waajur lañ ci moom, ay yaay lañ ci moom, waaye mi ngi gis kenn ki toog, kenn ki mi ngi dem ak ñëw sol ab robe. nee na kenn ki mi ngi wax naan diw de day waajal ak deewam, te ñoom ñaar ñëpp dee nañ kat. loolee la muy firi mooy yiw la ak yëkkatikook daraja ñi dee, maanaam yiw woo xam ne ña ngi koy am ci seen bàmmeel. xëy na ay ñaan la yoo xam ne ma ngi leen fay fekki, ak yëkkatikook daraja ca fa ñu nekk te mooy kërug dëgg ci seeni bàmmeel. na xam ne daal kon ñooñu ma gis ña ngay dund ci bànneex ak mbégte ci seen biir bàmmeel, ña ngay ci jàmm. kon nouvelle bu neex la loolu bu ñu la doon annoncé yow mi gént lu ni mel. ki nga xam ne dafa gént nag di tukki, tey faral di gént lu bari di tukki, nee na di yéeg sax léeg-léeg sax mu yéeg avion bay lijjanti ay visa ak yu ni mel. waa sëriñ bi tukki moom mën na firi sens réel bi, mooy jógee ci place dem ci beneen place, mën na firi loolu. mën na firi tamit jege goo xam ne yaa ngi koy bëgg a jege sa borom, pas dee nag waaye jege sa borom ci ay jaamu yàlla ak jéggaluk ay bàkkaar. danay firi tamit moom avion, yéeg avion, moo xam nga nekk ci biir wala nga yéeg ci kaw avion bi. am na ku laajte ne moom dafa gént di tukki, waaye bi avion bi di daw dafa yéeg ci kaw avion bi toog fa au lieu que mu nekk ci biir. nee na loolu jaaxal na ko lool. ñu boole ko kii ak avion bi. bokk na ci soppeeku situation, sa situation financière dana soppeeku, nga gën a am sa am gën a yokk. loolu danay firi yéeg ci avion, rawatina yéeg ci kaw. ni ki doon tamit ay mbir yoo xam ne yaa ngi ko doon lijjanti di ko wut, muy ay tukki ak yooyu, yàlla daal di koy dëggal ci lu gaaw. ni ki noonu tamit sa dund nga gën a am daraja ci wàllu am ak ci wàllu xam-xam, ci wàllu sa diine ak yooyu, yéeg avion dana koy firi. ki nee na dafa gént, ku jigéen la, nee na dafa gént gis ay bàmmeel, ay armeel. gént gis ay armeel ci gént waxoon nañ ko ci suñu jotaay bii passé. bu fekkee ki ko gént célibataire la, kooku dana firi ne balaa yàgg mën na am mu am jëkkër balaa yàgg. ni ki noonu tamit gént gis ay armeel danay waral tukki boo xam ne yaa ngi koy waajal, boo xam ne danga ci jëlee ay xéewal yu bari, mën na firi loolu. donte sax instant bi mën na nekk sa xel nekkagul ci tukki, waaye ci li ci kanam mën na nekk loolu. gént gis ay armeel tamit mën na firi kaso, yàlla ñu ci yàlla musal. ki neen dafa am benn waay bu koy labat, boo xam ne mi ngi génn ak moom, bañ am sax projet mariage, seen xel nekk ci ku góor ki nekk jëkkëram, moom mu nekk soxna ku góor ki. waaye dafa gént
nekk ci kër ku góor ki di ko liggéeyal nekk mbindaanam mook jabaram maanaam ku góor ki xëy na dafa am soxna waaye nee na ci gént gi daal moo nekk seen mbindaan moom ak soxnaam te moom da koy labat ci li am. loolu la muy firi mooy war nga sëy ak moom ci lu gaaw. la muy firi kon mooy da nga sëy bu gaaw yow mi ki gént lii waaye ka ngay sëy ak nekkul koo xam ne moom nga tànn bi maanaam góor ga ngay sëy ak nekkul façon góor boo xam ne moom nga doon rêvé ci sa dundu sëy ak moom te da nga sëy ak moom ci lu gaaw nag lay waral nga sëy ak moom ci lu gaaw mooy ñàkk a mën a téye say yëg-yëg ci moom waaw doo amati benn sago ci moom ba tax na da nga sëy ak moom donte sax moom méngoowul ak yow nekkul façon góor bi nga xam ne moom nga doon rêvé ngir sëy ak moom. bi ñuy jeexalee mooy ki nga xam ne nee na dafa gént gis or ay bulu or mu téye ko kooku soxna si li muy firi mun na nekk ak am jëkkër goo xam ne yàggatul nga am ko. mun na firi tamit ay wërsëg yoo xam ne dana tàbbi sa loxo ak ay jëf yu baax yoo xam ne danga ko def te yàlla dana la ci fay waaye mun na firi tam contraire mun na firi tamit ay problème ak ay xat-xat kon or dana firi loolu yëpp. kon loolu moo nekkoon laaj yi nga xam ne moo ñu fi ñëwal tey ci firi gént seen émission bi ngeen taamu ci Leral Plus TV di leen jox beneen daje ci seen émission firi gént wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. بين الشمائل هزة المشتاق